maam Serigne Touba ñu ko jox. mbokk yi moo taxit Serigne Mara Niass yëmaluwul leen di safar boolewu ko ak leen Serigne Mara Niass mi ngi wax ne képp koo xamante ni màggal si nga ñëwal ndaamaatu ca karawaan bi nga xam ne ni ci yor-yoru màggal gi lay am njukka Serigne Touba loolu la Serigne Mara Niass woote ci yor-yoru màggal bokkut ak cant ga nga xam ne ma ngi koy fanaane def foofu ci ndaamaatu kon nag Serigne Mara Niass mi ci woo góor di ci woo jigéen di ci woo mag di ci woo ndaw Serigne Mara Niass daal nee na képp koo xamante ni nee nga jëpp Touba ñëwal ndaamaatu nga laajte ak Serigne Mara Niass boo dikkee ànd ak moom ci cant gi ci karawaan bi ci berne yi Serigne Mara Niass nag nee na lépp a doy ku ñëw da nga fa fekk lépp da nga fa fekk sax loo foogul lépp da ngay def ngir jëmmi Serigne Touba ak Serigne Saliou Serigne Mara Niass daal nee na woo na ñëpp yor-yoru màggal ga nag mooy mbir ma secret bi mi ngi ci yor-yoru màggal moo tax Serigne Mara Niass ca karawaan ba xam nga ne karawaan boobu du neen kon nag Serigne Mara Niass neen képp koo xamante ni ñëw nga Touba noo mën di def ñëwal ndaamaatu ànd ko ak moom ci njukka Serigne Touba ga ci guddig màggal ga Serigne Mara Niass woo na ci ñëpp kuy ñëw bul xalaat dara lépp loo xalaat rek Serigne Mara Niass nee na boo dikkee da ko fa fekk kon nag woo na ñëpp màggal Touba 2023 kon nag Serigne Mara Niass ak 18 safar 2023 mi ci woo ñëpp bayu kenn